مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل لله نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده ونحن على ذلك من الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala di jéggulu suñuy bàkkaar si moom di tuub di jëm si moom di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ne salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di déglu Misbah TV di ko ànd ak ñun si darsu yi nga xam ne moom mooy darsu Laxdari muy darsu yu am solo ñoo ngi leen di ñaanal jàmm fu mu leen mënti fekk. ñoo ngi ñaanal it borom kër gi te jiite lii nga xam ne moom mooy chaîne bu am solo bi ak émission yu am solo yi yàlla gën ko may wér te it yàggal ko suñu kanam ba liggéey bi muy liggéey lislaam mu def si lu raw njortam. waaye duñu fàtte it suñu technicien bi nga xam ne saa su nekk mi ngi ànd ak ñun di Chérif di ñaan it moom it yàlla na yàlla yéwénal ay mbiram. mbokk yi ñoo ngi dellu si waat suñu darsu Laxdari comme ni ñu leen ko waxee woon. xam ngeen ñoo ngi si julli waaye ñi ngi si bunt boo xam ne nii mooy bunt bi gën a jafe si julli muy buntub jamaj. tàmbali woon nañ ko waaye ba tey ñoo ngi continuer si xeeti njuum yi nga xam ne mooy am si julli te nit ki war koo defar te war koo xam naka la koy defaree. ñoo ngi taxaw woon si ki nga xam ne dafa bàyyi lu tolloog ñetti sunna wala lu ko ëpp kooku mooy ki nga xam ne moom mooy sujjóot xabla salaam. léegi nag ñuy dugg baada salaam nag mooy boo sëlmalee ba pare di sujjóotaat ñaari sujjóot ngir yow dangaa yokk si julli gi pour mën ko defaraat. moom lay wax ne waman nasiya ku fàtte as sujudal baadiya sujuutu baada maanaam dangaa yokk si julli gi waroon a sujjóot baada salaam nga sëlmal waaye nga fàtte ne yow dangaa war a sujjóot baada salaam nan lay def. génn nga jàkka ji dem nga sa xel ni yow waroon ngaa sujjóot baada salaam ndax julli gi da nga see yokkoon mu ne ku fàtte loolu nan lay def sajadahu daf koy sujjóot walaw baada amin donte ginnaaw at la donte mat na at foo ko fàttalikoo rek da nga koy sujjóot. léegi naka nga koy sujjóotee dangaa fàtte julli sujjóotu baada si julli tisbaar si bisub àllarba nga jóg rek daal di dem ba sa suba sa xel fàttaliku ne yow kat démb bi ngay julli tisbaar amoon nga jamaj boo xam ne nii baada salaam nga waroon a sujjóot te mooy boo sëlmalee ba pare sa xel fàttaliku ko nan ngay def kon boo jullee ba pare rek si saa si foofu nga toog da ngay sujjóot baada salaam waaye mu nekk nag sujjóot boo xam ne nii da nga koy yéene julli ga nga juumoon waaye du julli gi nga xam ne moom si nga ko def si ginnaawam. donte yow sujjóotoo ko ba mu mat at sax mën nga koo sujjóot jamono boo ko fàttalikoo kon gis nga sujjóotu baada salaam moom ba ngay am at sa julli googu du yàqu saa yoo ko fàttalikoo rek mën nga koo sujjóot. kon moom lay wax ne sajadahu nag sujjóot walaw baada amin donte ginnaaw at la. mu ne waman naqasa ku wàññi nag faridatan farata fala yujzihi du ko jañ as sujuudu sujud. xam nga li ngay sujootal mooy sunna boo wàññi wala sunna boo yokk léegi nag yow li nga bàyyi farata la
loolu nga bàyyi mu nekk farata ndax da nga koy sujootal kooku sujoot mënu koo defar. ma jox la misaal mooy dangaa kàbbaruk armal daal di jàng fatiha ba mu jeex jàng sa saar ruko daal di sujoot bi nga sujootee nga war a sujoot ñaari sujoot yow nga fàtte ko sujoot benn sujoot rek daal di jugaat taxaw kon léegi bàyyi nga benn farata ndax sujoot farata la ci julli misaal moomu laa lay jox. léegi nga bàyyi benn sujoot te ñaari sujoot nga waroon a sujoot kon bàyyi nga benn farata mu ne farata boobu nga bàyyi nag sujoot boobu nga bàyyi kooku moom sujoot mënu koo defar wala farata boobu ak farata bu mu mënti doon moo xam muy fatiha wala muy ruko wala muy farata ci biir julli gi mu ne kooku falaa yujzihi du ko doy as sujuudu sujuud anha walis ko moom nan nga koy defare xam naa mi ngi ci dar ci kanam waaye mën nañ koo junj rek pour nit ki koy déglu bu ko loolu gaaree mu xam nu mu koy defare yow sujoot yow farata boobu nga bàyyi ci ràkk boobu da ngay sànni ràkk boobu soo ko sànnee ràkk bii ñëw sa kanam moom nga koy remplacer ndax doo ko mën a sujootal ndax li nga bàyyi mooy lan mooy farata. léegi nag soo jullee ba pare nag comme que yow da ngaa sànni woon ràkk boobu remplacer ko beneen ràkka soo jullee ba pare nag nga daal di koy sujootal ba'da salaam waaye moom si jëmmi boppam si sujoot boobu soo ko fàttee nga continuer bëgg koo sujootal ba'da salaam loolu du sotti wala nga bëgg koo sujootal qabla salaam loolu du sotti kon da nga koy sànni moom dootul bokkati nga remplacer ko nag ràkk bi nga xam ne mooy ñëw si sa kanam bu boobaa nag nga daal di koy soog a defar loolu dina ñëw si suñu dar si kanam incha allah moo tax du ma si guddal mu ne wa man naqasa ku wàññi alfadaila ngëneel fala sujuuda alayhi déet sujoot di ko si war mu ne koo xam ne nii li nga wàññi si julli si ngëneel yi la bokk yow bul ko sujootal masalan ma jox la misaal mooy xunóot dangaa jàng julli suba ba saar wi jeex rek te tàmmoon nga jàng xunóot nga daal di sëgg fàttee jàng xunóot waaw ndax yow xunóot boobu nga fàttee jàng te nga bàyyi ko ci ràkka bi ndax da nga koy sujootal mu ne déedéet doo ko sujootal ndax moom bokkul ci farata yi bokkul ci sunna yi waaye ci ngëneel yi la bokk waaye kooku it masala bi koy àtte ma nga sa téere bi topp ci Laxdari bi muy al asmawiya mooy yow boo xamul nag ba sujootal ko julli gi day yàqu maanaam ngëneel loo xam ne nii ngëneel la ci julli gi du farata yow nga daal di koy fàtte daal di jàpp ni war nga koo mën a sujootal boo ko sujootalee rek julli ga day yàqu loolu nag masalam nekkul ci téere bi waaye mu ngi ci téere bi ci asmawiya foofu la koy leeralee mu ne kon ku fàtte ngëneel wa man naqasa ku wàññi alfadaila ngëneel fala sujuuda déet sujoot alayhi di ko sa war wala yakunu as sujudul qabliya illa li tarki sunnatayni mu ne sujudul qabliya nag du am mukk lu dul nga bàyyi ñaari sunna maanaam sujootul qabla mooy bala ngaa sëlmal waxoon nañ ko ci dars bi weesu bala ngaa sëlmal nga taaya ba taaya bi jeex nga daal di sujoot ñaari sujoot loolu mooy sujootu qabla bala ngaa sëlmal soog a sëlmal léegi nag sujootu qabla doo ko mën a def lu dul nga bàyyi ñaari sunna ma jox la misaal danga bàyyi saar bi nga waroon a jàng danga jàng fatiha rek daldi fatiha bi jeex rek nga rukkoo xanaa kon bàyyi nga saar te saar sunna la waaye saar woowu nga xam ne moom nga bàyyi ak taxawaay bi nga waroon a taxaw pour war koo jàng léegi ñaari sunna ngoogu bu boobaa nag da nga koy sujootal moo tax bala ngaa mën a sujootal qabla mooy li nga bàyyi ci sunna dafa nekk ñaari sunna waaye mais bu dee benn sunna rek nga bàyyi bu boobaa doo ko sujootal moo tax mu ne wala yakunu du nekk
as-sujudul qabli sujudul qabla illa li tarki sunnatayni lu dul mu bàyyi ñaari sunna fa aksara wala lu ko gën a bari. waaye wa amma sunnatul waxida nee na benn sunna nga bàyyi ko si biir julli mu ne kooku fala sujuuda déet sujoot laxaa di sa am illa sirra lu dul nag yalu lu dul yalu kon am na yu mu génne lu dul yalu wal jahra ak biral mu ne lu dul yalu si jullig yalu lu mel ni jullig tisbaar wal jahra ak biral si jullig biral lu mel ni julli gee wala jullig suba mu ne lu dul ñaar yooyu rek moom ngay sujootal ndax ñaar yooyu su fekkente ni yow danga koo bàyyi dafay mel ni benn sunna nga bàyyi te fekk ni yow ñaari sunna nga bàyyi waaye ñaar yooyu rek la la may moom nga sujootal ko te fekk ni moom yalu rek nga fa bàyyi bee it biral rek nga fa bàyyi moom la lay leeralal ci bind bii ci kanam mu ne fa man asarra koo xam ne nii dafa yalu fil jahri si biral maanaam kii julli biral la nga fàtte ko ba yalu masalan ma jox la misaal julli gee dañ koy biral dangaa kàbbar rek fàtte ni yow si julli gee nga nekk wala julli timis dañ koy yalu nga ni allahu akbar yow di ko yalu di ko wax si suuf nga dem ba rukkoo sa xel ni yar ni yow kat si julli gee nga nekkoon te yow da nga koo waroon a biral nga yalu ko nooy def mu ne kon yalu boobu nga bàyyi si julli goo xam ne nii da nga koo waroon a biral da ngaa wàññi kon bu boobaa da nga koy sujootal moom sujootul qabla moo tax mu ne fa man fil jahri si jullig biral sajara dafay sujoot qabla salaam ndax da ngaa wàññi maanaam foo waroon a wax si kaw boo ko waxee suuf rek da ngaa wàññi mu ne wa man jahara ku biral nag fi sirri si jullig yàllu maanaam masalan lu mel ni tisbaar nga kàbbar rek commencé jàng si kaw fàtte woon nga ni yow tisbaar ngay julli léeg-léeg mu gaar nag doomu aadama wala tàkkusaan nga kàbbar rek tàmbalee jàng si kaw nga fàtte ni yow julli tisbaar nga nekkoon nga jàng si kaw ba faatiya bi jeex ba nga dugg saar bi rek sa xel ni yar ni yow kat dangaa waroon a yow biral si kaw nooy def da ngay continuer sa julli fi nga ko yëgee rek bu saar bi jeexul moom da ngay jël biral bi nga continuer ko waaye nag comme que jàng nga faatiha ba mu jeex te da nga ko war a biral te biraloo ko kon bu boobaa yow da nga ko waroon a yàllu te yàlluwoo ko nga biral ko bu boobaa da ngaa yokk ci julli gi kooku nan lay def sajara dafay sujjóot ba'da salaam bi ginnaaw sëlmal kon su ma la bëggee tënkal koo xam ne nii dangaa juum si jullik biral nga wax ko si suuf dangaa wàññi qabla salaam ngay sujjóot ku doon julli ki yalu mu wax ko si suuf juum wax ko si kaw kooku dafa yokk kooku day sujjóot ba'da salaam ndax loo waroon wax si suuf wax ko si kaw dafa yokk loo waroon wax si kaw wax ko si suuf dafa wàññeeku te ku yokk si julli ba'da salaam ngay julli maanaam ngay sujjóot waaye ku wàññi si julli it qabla salaam ngay sujjóot mu ne waman sallama ku sëlmal nag min rak'atayni si ñaari rakka saahiyante fekk ni dafa juum maanaam yow dangaa sëlmal si ñaari rakka te fekk ni julli gi julli ñeenti rakka la yow nga julli ñaari rakka rek daal di sëlmal jàpp ni matal nga dangaa juum kon kooku lañ lay sujjóot sajara dafay sujjóot ba'da salaami ginnaaw sëlmal ndax yow dangaa juum sëlmal si ñaareelu rakk bi boo sëlmalee si ñaareelu rakk bi nag ñu ne la yow kan ñaari rakk nga def te fekk ni julli ñeenti rakk la da ngay jóg daal di kàbbaraat indiwaat yeneen ñaari rakk daal di sëlmal kon xanaa kon julli gi am na ñaari sëlmal léegi bu boobaa dangaa yokk googu nga yokk nag
mooy yow da ngay sujjóot ba'da salaam ndax loolu gaar na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa julli ñaari ràkk julli tisbaar la woon sax daal di sëlmal saxaaba yi ni ko ñoom xam nga yonent bi daawul def dara lu bees ci ñi ñoom lu nu xamut te laajuñu ko saxaaba yi ni ko waaw yow yonent bi ndax dangaa juum walla wax yu moo ñëw mu ni leen juumu ma wax yu ñëwut ñu ni ko yow ñaari ràkk nga def dangaa sëlmal yonent bi sik oyofam mu laaj leen ni leen waaw ndax li ñu wax am na ndax ñaari ràkk laa def sëlmal ñu ni ko waaw mu daal di jóg indiwaat yeneen ñaari ràkk bi mu indiwaatee yeneen ñaari ràkk bi mu sëlmalee daal di def ba'da salaam kon ku fàtte ba sëlmal ci ñaareelu ràkk ba'da salaam ngay sujjóot moo tax mu ne wa man sallama ku sëlmal min rak'atayni ci ñaari ràkk saahiyan te fekk ni dafa juum lan lay def sajara dafay sujjóot ba'da salaam ginnaaw bu sëlmalee ba pare muy ba'da salaam kon gis nga darsu yi ni mu amee solo waaye nag dañ koy tënk ndax dañoo bëgg yow mi koy déglu incha allah nga bàyyi ci xel ba lu la ci romb rek yow da nga ko mën a jàpp te it bu ëllëgee ni nga koy dégloo da nga ko mën a jàngale kon incha allah dañuy taxaw fii ba suñu ñaareelu darsu bi su ko defee ñu continuer ak yéen ci jamaj di ñaan yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima ختم القرآن